sawante rek. Ah Thiel. Alhamdulilah. Ba day tàmp. Alhamdulilah de. Yow la kan. Man la Midipil. Ah Midipil. Waaw. Naa nga def. Ñu sa baax. Ah Thiel. Alhamdulilah. Ba day tàmp. Toogal toogal. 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 Naa nga def ak toogal. Jàmm rek kay. Ana waa kër. Jàmm rek kay. Alhamdulilah macha allah. Am nga guy gi. Guy gi nag mooy problème. Ah. Waaw parce que. Li ma ci laaj sax day bari waaye paiement bi sax du nekk problème la paiement du problème mais pour buddi ko mooy problème. Ah mini fii ne guy gi mooy bayre bi guy gi daal boo ma ko buddilee nga indi ma ko fi. Ah di nga siw de moom. Léegi nag munuñu def amul beneen pexe amul beneen pexe parce que buddi bi tamit nit munu ko buddi. Fekkay kay bari na man kay am naa bayre yu bare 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 bare. Waaw di ma ne man damaa bëgg a gën a siwaale sax. Kan faramaa leen. Waaw. Kook gën a bëgg a si. Kook kay siwul. Mu ne. Ma ne waa di sekk siwaani. Même ñu su ndir siwaani. Xam nga kan moo siw. Te siwam ci àdduna la yem. Michael Jackson. Wax nga dëgg de. Moom lu mu siw yëpp ci àdduna la yem. Si xam nga gisoo ma ndax gis na sama guitar rek dama guitar di way. Dama guitar di way waaw. Ah kon yow it daal wóor nga sa bopp. Bu baax kay. Ah guitaral ma kool. Guitaral ma kool sa guitar. Ginar ga nen na keppo falo ginar ga nen na ma don sacc la lo borom tol fek ma fa ma don sacc la lo borom tol fek ma fa ma tabdana tabati dano ak marinda marinda rako fa demba rako fa demba ma jeli jo sikabala anya jet yow sikabala re re jet yow sayay po oy wasina. Boobu neex na de yow nag pour nga siw foog nga def toj-toj. Yow gis naa ne pour nga siw foog nga def toj-toj. Te man mun naa la defar siw boo xam ne da ngay siw àdduna siw laakan. Waaw sëñ bi defal ma loolu man dama bëgg bëss dama bëgg di génn nit ñi naan midi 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 ma dem ba yomb lu xiyam midi midi ji di jolli. Ma ne mun naa la ko defal neex. Léegi wax ma ñaata la. Amul fay boobu soxlawul nga may fay. Amul fay dara. Déene. Cerno une heure pile yow ni nga baaxee. Moo yéen loolu kat ñas mu diggante yow du pare nga rek. Pare naa. Ma ne boobu amul fay. Nu may def. Da ngay dem nga toj jumaal Touba. Di nga siw de moom. Di nga siw àdduna ak laakir. Yàlla sax buy atte laakir. Ma ne Baye Fall dinañ taxaw ngeen kii di la xaar. Di nga siw de. Loolu daal boo ko defee di nga siw. Waaw waaw. Moom noon saawari bi mu xam. Bay dem moom maa dañ bay re maw re de moo la naa di kay. Waaw waaw. Jërëjë. Ah doo wax kii siw. Bugguma siw. Benn loo rek la bugguma siw. Maa bu boobee si xaramaa leen si. Bugguma siw. Ah yaafam. Maanaam kon àll jaar xale yi foofu lii bay rek kay bi ak xale yi si jumaa Touba ran jooni baya dañ maa bay àdduna ak laakat.